asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nii bokk julli yëpp di leen baal àq te bale àq. maa ngi nuyu bokki taal bi murid yëpp te di leen jox ndigal leen di jiitu moo di ragal yàlla ak jaamu yàlla. yàlla ko rëgul mu bindee loo ragal te loola moom yàlla la ragal ku ne yàlla bindee loo ragal te loola yàlla ragal kon nag dàq ci yàlla mu mën a musle yi ni ci la may ragal mu mën a joxit la muy bëgg fàttaliku yàlla tax ci xadiis la ne mel na mboolum jullit duñ daje ba tasaaroo te tudduñu fi yàlla ndara ñuy gën xeeti medd kon nag bi ne yàlla boolee fii leen fàttaliku yàlla te ñaan ko xew la ñuy bari yi nga xam ne bu ko ñaan rek la bëgg moo jox la ko mu koy ñaan xew la ñu may nu liimaan ak lislaam te sotti xew la ñu ci noonu mun mën koo jaamu rafetal jaamu bi ñaan gi ñu bëgg a ñaan nag ñaan la goo xam ne yi ngir fare ju Sëñ Tuubaa def xasida googu di ko fàttali ko umatu Rasulullah di ko ñaan yàlla suñu borom ci ñoom maa ngi koy jàng fii mu fas ñun ñëpp na àndoo ko bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa farrij an ummatihi sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi haysi salati wa haysi al-bayat farrij bi al mustafa an ummati ahmad gan abaka sami qumti salatu wa salam ni nabi fi alihi wa sahbihi sayyid tajannubi salim ijahi ma matahu ya aidan liqama تفضلا على سبيل الإيمان بفرج يا أيها الله من جميع الرسل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين وتسمع لجميع المحسنين والمحسنات يا أولياء المؤمنين الله الرحمن الرحيم هب لمن يحبونك مع هب الرهب بوجه الكريم وجه فرجها بلا أسل من الإجمال والرجاء هب لسبيل الإيمان واللسان خير بسارات بلا منال ما دعنا بك خير من جود بالتقديم فاصحنا إليك يا سكول بكرم بسكول يا قوة الكريم هب له إجابة حاطك له بالله الرحمن الرحيم يا متقرب ويجيب سميا الذين آمنوا وأسمعوا في عقبة الذين ظلموا وصليا وسلم على رسول الله يا من باني بسر لا بياخذ الآيات عن كريم صلى الله عليه وسلم بارك لنا سلم ومن آله وصحبه وتقبل هذه ساعة وسلم بيات من خير ما لقد أسان ساتكم من كل ما به ويقبل أسان وفي كل والله نصر أنفنا في الأيام إلى في كما وآخر من الساجين أمين يا رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين بالله ربي ما يسر الأذهان قد فجاء يا أهدى من لله قد رجع حبيب رب الكريم لا شريك له صدري اليوم نور ساتعا ورعا محمد صلوات الله في أمر آله باسمه كل به كرار وأدعو إلى عدة أمت وعيبه لشملة الخلق ويختار من برع أجده جماعة وكرمني تكريما هادئ وكل من لغا بارعا الرحمن هب لجميع الخلق رحمة من يحيي عن الشر من قرآنه قرأ خط أمة المسوى عن كل مفترس أن ترحم الخلق يا من جدهم بلاء يا مالك الملك يا من جل عن خير يرحم جميع الورى يا هاديا رضا يا مالك الملك يا من جل عن خير يرحم جميع الورى يا هاديا رضا يا مالك الملك يا من جل عن خير يرحم جميع الورى يا هاديا رضا ما قدرنا والقلب من ضرر بجاه أنزل من لله قد رجع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.